Salam alaikum le Sénégal, salam alaikum la diaspora. C'est ma vidéo, je vais la faire dans un parc qui s'appelle Plaine de Jeux Régnier Chalon qui est à XL. maa ngi ñëw fii parce que week-end bi tàmbali na Bruxelles tàmbali na Belgique, c'est-à-dire on est vendredi et puis parents yi dañuy dem parc ànd ak seen doom yi bien sûr ñu ngi ci vacances yi mais dañuy ànd ak ñoom ñëw foo ak ñoom dans un cadre idéal. Et d'ailleurs su may xool verdure bi sax damay xalaat sama xel day dem ci Amazonie bi nga xam ne mu ngi lakk sama xol métti trop parce que la nature elle est hyper importante pour suñu dund bien sûr c'est l'oxygène mooy tax ñuy noyyi. Donc du coup man ngeen gis la cadre nu mu rafetee nu mu setee les parents qui jouent avec leurs enfants les autres qui sont à l'ombre parce qu'il fait beau aujourd'hui à Bruxelles et comme vous pouvez voir donc dans un cadre convivial bu ànd ak respect bu ànd ak mbëggeel. Pourquoi pas ñu def lii Sénégal suñu réew comme ça ñu xam ne ñun tamit suñu week-end bi ñu commencé ñu ànd ak suñuy doom yi dem ci parc yi toog waxtaan xam nga ànd ak xale yi enjoy ak ñoom comme ni ñu koy waxee. Donc voilà, ça commence ici ce week-end. Après la plupart des gens dañuy dem ils vont au resto après le travail parce que samedi ñu bëri duñu liggéey et sinon comme Bruxelles lañ nekk au Kinépolis mooy suñu bul yi fu ñu nekk rek suñu statut bi nga xam ne mooy suñu Tour Eiffel. Donc voilà, quand ça se passe comme ça c'est super bien, c'est super gai. Il faut aussi voir les enfants qui sont là, ils sont en vacances mais ils ont encore des activités, vous pouvez voir, avec des profs, des moniteurs. Voilà, c'est-à-dire xale yi Europe même bu ñuy vacances tamit ñu ngi leen di jàngal ñu ngi leen di defal ay cours de stage pour ñu gën a xarañ ci àdduna ci lépp lu leen wër. Donc voilà, moi personnellement je vais faire mes courses au Deleuze et voilà, et puis je vais profiter un peu du parc histoire de lire un petit bouquin et puis voilà, simplement Mayram, simplement moi. Donc sur ce, n'oublions pas aussi que gis naa li xew Sénégal que taw na taw bi nag gis naa ne def na ay dégâts vu même des morts. Maa ngi masawu sama compatriotes yu nekk foofu noonu Sénégal di leen wax ne nañ si gindigaale pour ñu am des décès par rapport ak taw bi et tout ça et que j'espère que gouvernement bi na def li ko war ci loolu noonu ba nga xam ne du amati Sénégal parce que ñun réew mi la ñu am moom lañ bëgg. Sur ce, je vous fais un gros big up de Bruxelles jusqu'à Dakar, de Bruxelles jusqu'au Sénégal et de la diaspora entière du monde jusqu'au Sénégal. Sur ce, Mayram vous dit ciao ciao, peace and love, big up et du Mubarak. Bye guys.